إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن جعل أمر الدين أفضل ما سئل كل حين، مصليا على الذي وجب أن يتبعه المؤمن في كل زمن، محمد وصحبه الأتباع ما فاز من يسأل بانتفاعه. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu ca na ko lislaam gërëme te di leen ziyaar ca xorma ji gën a mat. di rafetlu jataay bi lool, muy jataayub lislaam, jataay boo xam ne jàpp nañu ne jataay ëpp ko solo, muy loo xam ne jullit yépp a ko waroon teewe, ndax li ci juddoo ci njariñ àdduna bépp xaj nañ ci, te loolu dara waralu ko lu dut ku tedd ki ñu doon waxtaane ak liggéey bi ngeen koy defal muy salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, xam naa dañuy tënk wax ji rekk, ndax sunu mbokk mi fi jaar léegi muy Serigne Moustapha ñoo ngi ko doon bàyyi xel ci biir, waaye mel na ne liñ naroon a wax lépp wax na ko. te jàpp naa ne tamit ñi jiitu woon wax ji benn lay doon, ndax ci ki ñi wax liñ ciy wax moom lenn rekk lay doon, muy lu rafet, muy lu baax, te lépp di ay melokaanam ak i jikkoom yoo xam ne ñun ñëpp dañ ko war a roy. kon ñoo ngi leen di sant bu baax yéen ñi taxawal lii, tey ñaan sun boroom nangu liggéey bi, bindal ñu ci ngën ji yool, fulal ñu ko ngën ji ful, boole ñu ko mbooleem jullit ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak xaadimam radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. kon kàddu yi ñu ci yëkkati rek mooy kàddu yoo xam ne day dëggal li suñ mbokk mi doon wax rek, xam ne dañoo ñëw ngir firndeel lim doon wax, ci andil leen gaa yu baax yi fi jaaroon muy awliyaaw yi li ñu wax ci njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag ak ay ngëneelam akuk am soloom jamono jii da cee raw, ndax bokk yi Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi dafa melal diggante taalibe bi ak sëriñam ci ne taalibe bi ab liir la buy door a juddu, sëriñ bi di ndeyam. ab liir nag faw mu aju woon nàmp ak teete, kon ku ci sori ndeyam mën naa loru baa mu faatu. meew mi nag mooy lu baax li leen seeni sëriñ di xamal di leen ci jaarale, muy ndigali yàlla yi, ak sofaan yi ñu leen di won di leen ko moytuloo, muy li yàlla tere. waaye sunu jamonoy tey jii nag taalibe yi ñi ngi waaj a nekk jirim ngir ñàkk ndey yu leen nàmpal. ñii bëgg àdduna ak poñetub àdduna ngeeral na seenu meew, ñenn ñi bëgg nguuruk àdduna ak daraje àdduna fatt na seen balluwaayu meew. làquwaay ak wéeruwaay di gën di néew, te ab liir
soxla na ndey ju koy sàmm di ko sang di ko solal di ko dundal ba mu dëgër ba mën a demal boppam. dëgër gi nag ak mënal gi boppam mooy àgg ci yàlla làq ngërëmam te loolu rekk moo war a doon yittey jullit bu ne. ku ñuy wax Seyd Ahmad Dahlan wax na ci téereem bi ñuy wax taqribul usul fi tashilil wusul li maarifati rabbi subhanahu wa taala wa rasul ne Abdurahman ibnu Mustafa al Aydarus waxoon na ci téereem bi tudd moom mir'atu shumus fi manaqibi alil Aydarus ne mujjug jamono dinañu ñàkk ñu yare di teg jullit ñi ci siraatal mustaqim di leen àggale ci yàlla. mu ne bu boobaa nag salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy mujj di àggale ku bëgg a àgg ci yàlla. mu ne mbooleem boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci mbooleem jëf yu baax yi sunu boroom da cay nangu lenn sànni lenn ndax ay ràgg-ràgg ba mu des salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. nee na lépp lay nangu ngir fonk gu mu fonk Seydina Muhammad ak teral gu mu ko teral sallallahu alayhi wa sallam. al Cheikh Xasan al Adawi wax na ne al imam as Sanusi ak Ahmad Zarruq ñoom ñépp wax nañ ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day setal xol duy ko ak i leer di wommat jaam bi ba mu àgg ci yàlla ci lu dul muy am sëriñ bu koy teete. Assaawi wax na ci téereem bi tudd xaashiyatu Saawi muy tafsir bu am solo ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day àggale ci yàlla ci lu dul ngay am sëriñ bu la ciy teete ndax nee na sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam moo lay wommatal boppam ndax dañ koy won salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi jaam bi di def moom it muy julli ci koo kii di julli ci moom. nee na loolu la wuuteek ngay sikkar tur yàlla wala yeneen sikkar yi ndax yooyu muy sikkar yi faw nga amub sëriñ wala seytaane tàbbi ca bu ko defee nee na doo ci jariñu. alxulaymi nee na jubluk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy jege yàlla subhanahu wa taala ci jëfe ndigalam ak matale xàq ji dox sunu diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ñu ko sant yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon boo ko dee def jublu ga mooy jege yàlla ci jëfe ndigal lool yi waaye tamit dafa am xàq ju dox su du digganteeg sallallahu alayhi wa sallam muy xàq joo xam ne matale ko lu jafe la salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tamit danañu ca dimbale nag ca matale googe. moo tax Abu Hurayra radiyallahu anhu ne alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam hiya altariq ila aljanna. mu ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy yoonu aljana. ku ñu wax ibnu Nu'man ne alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bi ijmaaci ahli alcilmi min afdali alacmaal wa biha yanaalu almaru alfawza fi alxaali walmaal. nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ne bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi. nee na ki koy def da ciy amee texe goog tey ak goog ëllëg. Cheikh Shihabuddin nee na wa fawaiduha bil jumlati wa tafsil fa hiya ashalu taaati wa aqrabuha ila almaliki aljalil wa hiya maqbulatun min kulli ahadin fi kulli xaalatin wa min almuxlisi fiha wa kada min almurai biha ala asaxi al aqwal. mu ne bokk na ci njëriñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nekk gi mu nekk jaamu yàlla gi gën a yomb ci jaamu yàlla yi te gën a jege yàlla ci mbooleem jaamu yàlla yi te foo ko fi defee ak noo ko mën a defee yàlla nangul la ko moo xam ngay sellal wala ngay ngistal te nee na lii mu wax mooy li gën a wér ci wax yi. al cheikh Abdul Wahab al Shaarani nee na al cheikh Abul Mawahib al Shaadili wax na ne dafa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko
ya rasulallah salaatullahi 10 liman salla alayka marratan waxida hal dalika liman kaana xaadira alqalb qaal laa bal huwa li kulli musallin alayya gaafilan wa yuctihi allahu amthaala aljibaali min almalaa'ikati tad'uu lahu wa tastaghfir wa amma ida kaana xaadira alqalb fiha falaa yaclamu thawaaba dalika illa allahu taala. abul mawaahib ash-shaadili dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko julli gi yàlla di julli fukki yoon ci ki julli ci yow benn yoon loolu ngir ki koy def di ko teewlu la wala ki koy def sàggane ko ñàkk koo teewlu la. sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet ki koy def te teewluwu ko ànd caakuk càggante sax xam ne bàyyi wu ca xel kooka la yàlla di julli ci moom fukki yoon may ko lu toll ci limu montagne yi ci kaw suuf ci ay malaayika ñu di ko ñaanal ak di ko jéggulul boroomam. sallallahu alayhi wa sallam tegal ko ca ne ko waaye ki nga xam ne dafa julli ci man ànd ak teewlu ko la ko ci yàlla di defal ci ay xéewal yàlla rek a xam nu mu toll ndaxu bariwaay. alxaafid alsaxaawi nee na al iraaqi wax na ne lam yaqtasir subhanahu wa taala fi lsalaati ala nabiyihi bi an yusalli ala almusalli alayhi bilwaxidati 10 bal zaadahu ala dalika rafa'a 10 darajatin wa xatta anhu 10 sayyi'atin kama fi xadiisi Anas wa zaadahu aydan ala dalika kitaabata 10 xasanatin kama fi xadiisi abi Burda ibnu Nayyaar wa zaada fi xadiisi al-Barraa wa kunna lahu ka 'itqi 10 riqaabin. mu ne sunu borom subhaanahu wa taala du yam ci julli ci yow fukki yoon kese boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon waaye dala cay dollil yëkkati la fukki daraja sippil la fukki ñaawteef bindal la fukki jëf yu rafet dal di def sa salaatu googi maanaam julli googi nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ne ku gëreel fukki jaam. ibnu ataillah nee na jële na ci sayid ahmad dahlaan mu ne li yonente bi wax ne man salla alayya marratan waxidatan sallallahu alayhi 10 ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci moom fukki yoon mu ne nit ki bu saxaloon giirug dundam mbooleem xeeti jaamu yàlla yi am yépp di ko defee na mu ware yàlla nangul ko lépp du tax mukk mu yem ak benn julli bu yàlla julli ci moom te benn julli rekk bu yàlla julli ci moom la wax ne moo ëpp daraja fopp loolu. kon mu ne nga xool bu yàlla jullee ci yow fukki yoon te jullig yàlla ci yow fukki yoon mooy nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon rek nu say xéewal war a toll. nga xool kon boo saxoo salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yàlla rek xam nu sab yool war a toll. loolu tax al iqlishi wax ne ayu ilmin arfa wa ayu wasilatin ashfa wa ayu amalin anfa min alsalaati ala man salla allahu alayhi wa jamiu malaikatihi wa xassahu bilqurbati alazima minhu fi dunyahu wa axiratihi. mu ne ban xam-xam moo gën a kawe wala wan wasila moo gën a mën a ramm wala jan jëf moo ëpp njariñ ci julli gi yàlla di julli ak i malaakaam ci kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. te ci julli googu mu ne yàlla da ko ciy jegeel ba mu sës ci moom rëkk adduna ak alaxira. al iqlishi teg ca ne fa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam a'zamu nuur wa hiya attijaaru allati laa tabuur wa hiya kaanat hijjiira al awliyaai fi almasaa'i walbukuur fa kun muthaabiran ala salaati ala nabiyik fa bidalika tatatahharu min gayyik wa yazku minka al amal wa tablugu gaayata al amal wa tudiu nuura qalbik wa tanaalu mardaata rabbik wa ta'manu min al ahwaali yowma al maxaawifi wal awjaal. nee na asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màggug leer ci mboolem jaamu yi mooy njaay mi du lamb mukk loo ci joxe ñu fay la ko ci njëg gu gën fopp mboolem njëg yi. nee na moo doonoon mbirum awliyaa yi gaa yi yàlla yi moom lañ defoon seen aada suba ngoon. mu teg ca digal nu nag na nga sax ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam
ndax moo lay setal ci mbewte ak bépp taq-taq day sellal say jëf dalay jotale ci lépp loo mébét di duy sa xol ak i leer ba mu fees dell da nga ciy amee ngërëmal yàlla dalay fegal tiidma ak njàqaree yay xew ëllëg yowmal qiyaam Cheikh Omar ibnu Saïd nee na Abdul Aziz ibnu Ali al Makki az-Zamzami wax na ci téeréem bi tudd al Fathul Mubin fi madxi shafii al mudnibin ne alsalaatu ala sayidi saadaati min ahami almuhimmaati fi jamici al awqaati liman yuridu alqurba min rabbi al aradina walsamawaat wa annaha tajlubu al asraara walfutuxaat wa tasfi al bawaatina min jamici alkaduuraat wa annaha tataakkadu fi xaqi ahli albidaayati wa arbaabi al iraadaati wa asaabi nnihayaat mu ne ki nga xam ne jege suñ boroom rekk ko yitteel dara ëpput solo ci moom ci muy julli ci sangub sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem waxtu yi da koy ñoddil mbooti suñ boroom yépp di ko ubbil bunti xéewal yi di setal ruuxam ak xolam ci nëx-nëx yi mu ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ni muy jariñe kiy door a sóobu ci yoonu yàlla noonu lay jariñe ka àgg ci yàlla ba noppi kon amul ku ko war a weesala boppam cheikhuna cheikh ahmadul xadim radiallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi wax na ci téeréem bi tudd masalikul jinaan fi jamci ma farraqahu daymaan amma salaatuna ala annabii muhammadin xayri bani lu'ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaai alfardi faltantabihi nee na loo mën a jàpp di ca sàkku àgg ca yàlla ak am ngërëmal yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a màgg gën ko caa gaaw waaye nag nee na fekk ngay def farata yi ba noppi kon loolu mooy wane na kenn du nangu naafila te joxe woo sa farata cheikhuna wax na ba tey ne qad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tugni an almurabbi li jazbihi alfata li qurbi alxibbi sallallahu alayhi wa sallam cheikhuna xadim nee na al imam assanusiyu nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam li mu lay ñoddi di la taf ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu doyub sëriñ ndax sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo lay yaral boppam boo demee ci masalikul jinaan cheikhuna tënk na lenn ci njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ëpp ñaar fukki abyaat loolu lépp day wane ne moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam amul lum yebal ci màggaay ci am njariñ ci jullit bi al majd al lugawi jëlee na ci jaafaru sadiq mu ne bésub alxamis bu ne bu takkusaan jotee sun borom subhanahu wa taala day wàccee ay malaayika ci kaw suuf si ñu yor ay téere yoo xam ne xaalis lay doon ak ay bigi or dara du seen liggéey nag lu dul bind salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi jaam ñi di def ci bés bi ak ci guddig ajjuma ji ak ci bëccëgub ajjuma ja ba jant ba so kon noo ngi leen di dénk ñu bañ a sàggan ba kenn du nu bindal ca téere yooyee ay salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir mënuñu xaar ëllëg mbokk yi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne ku koy def doo fàll su ëllëg ndax kenn du ko jël di ko faye kenn te fu ñu ko teg balance yu ñu ko teg rek lu mu fa fekk lu ne wat ko kon ñoo ngi leen ci dollee soññi bu baax kenn ku ne gën a góorgóorlu ci aw sasam fas yéene di ko saxal te bañ ko jëlal ndax kat li ngay jël di ko def bis bu set addiyee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxtu woowu bu jotee dana ko xaar de boo ko joxul rek day mel ne koo digoon dara faussé rendez-vous ba te yàlla nañu yàlla musal ci faussé rendez-vous sunu diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima